asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen Ansar TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mu mel ne tey jii ñoo ngi fii ci Ndaam ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane mu mel ne ku gis jëmm ji rek doy na sëkk jërut ñu koy présenté ku xam ko ab taxawaayam ci yoonu murit xam ko taxawaayam ci lislaam ci njàngale mu rëy mi nga xamante ni mi ngi koy def saa su ne ngeen di ko bàyyi xel bu baax a baax nekkite imam fii ci daaru alimul xabir fii ci Ndaam di jiite waxtu ajjuma jot yéen a ngi koy gis saa su nekk ajjuma jot xutba yu am solo yi nga xamante ni moom lay amal tey jii ñu ñëw fii ci këram seet si ko ziyaare si ko fas yéene ànd ak moom ab jotaay ci ay témoignages yoo xamante ni fas na ko yéene yëkkati jëmee ko ci kilifa yu mag yi nga xamante ni dañoo wuji suñu borom ci ay jamono yi ñu weesu di ay borom xam-xam ñoo it nekkoon ñu amoon solo ci penc mi suñu borom def ne ñoo it ñu jóge fi fas yéene woon a ñëw ci sëriñ bi tàllal ko suñu micro su ko defee ginnaaw biñ defee ay njaalam ba noppi ñu taataan ay kàddu mu yëkkati ci ay kàddu yu seede jëmale ko ci ñoom xam naa dañuy tàmbali rek jox sëriñ bi mu nuyoo su ko defee ñu ñëw ci laaj yi nga xamante fas nañ ko yéene amal ci jëmm yooyu nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaane sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu ngi leen di ziare ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk di weeru ga nekk adduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ci tase ak yéen te jaare ko ci tasukaayu xabaar bi nga xam ne diine ak mbirum sëriñ bi moo tax mu taxaw ñu leen di ndokkeel yéen ñi koy taxaw yëpp di ñaan suñu borom sàmm leen te dooleel leen ba ngeen bokk ci kër yi gën a mën a tasaare njàngalem lislaam waaye gën a mën a leeral woote sëriñ bi jërëjëf. waa kay jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko di wax amin rek ñu nit di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool ànd ak fan wu gudd lool ànd ak wér ndax ku ne xam na sa taxawaay ci lislaam rawatina ci yoonu murit loolu moom ñëpp xam nañ ko sëriñ bi mel ne jamono weesu am na ñaari jëmm yu am solo yoo xamante ni doon nañ taxawaay am solo ci diine ji rawatina ci yoonu murit suñu borom def na ñu jóge fii ku ci mel ne Serigne Abdourahmane Mbacke nekkoon Daaru Muxti mu mel ne jamono yi ci ginnaaw la fi bàyyi ko yéen kàddu nga ñu mën a yëkkati jëmee ko ci moom. ok jërëjëf sëriñ bi sëriñ Abdourahmane de kenn la woon ci jaam yàlla yi nga xam ne dëggu na ci ñoom bu baax li suñu borom waxoon ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila mel na ne it bàyyi woon na xel li sunu borom wax ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun wa sa turadduuna ila alimi alghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun jëmmul woon joo xam ne yàllaa ko baaxee mu ñëw adduna ñëwin wu rafet ndax ñi ko seq ñëpp ku tudd mbaax ku tudd diine ku tudd xam-xam tudd leen waaye loolu it nag mu doon ko ci ñoom waaye yëmut ci doon ko da koo doon jàng lislaam ni mu ko war a jànge ci ñi ko xam ñëpp jàng mu ànd ak pëstéef waaye du dund ko dund bu rafet boo xam ne ku ko xamoon rek xam nga ne ku doon dund diine la bépp jëf bu mu jëf rek da nga ko mën a delloo ci delluwaayu diine waaye doon tasaare loolu it nag ndax ñett yëpp dañ ko soxla ci nit ki bëgg nañ mu xam li mu war a xam waaye di ko dund waaye nag di ko tasaare ci wàllu yooyu bu ci nekk nag wane na ci ni jàmbaar la ndax jàmbaar du rek borom doole ju bari waaye mooy ku amal njëriñ nit ñi amal njëriñ diine yàlla ji te moom ku ko xam ku ne xam ne amal na njëriñ diine ji ndax moom la fi nekk loon amaloon na njëriñ it doomu aadama yi nga xam ne moom la seqaloon adduna di leen jëriñ ci xam-xamam di leen jëriñ ci am-amam
te doomu aadama yi nag njabootu yàlla lañ yonent yàlla Muhammad alayhi salaam noonu nag nit ñi njabootu yàlla lañ ki gënal yàlla mooy ki gën ci nit ñi moom mën nañ jàpp ne bokk na ci ñi gënal yàlla ndax ñi gënoon ci nit ñi dañ taxawu nit ñi ci seen diine bañ xam ko waaye den taxawu ci seen dunduk adduna ba mën a jot wàll gi nga xam ne gën na ko ràññikoo ndax moom yàlla da ko defal tawféex ci ne baax gu landi la am ndax nit dana baax ci wàll gi mbaa nga baax ci wàll gi mbaa yi waaye boole wàll yu bari yëpp nga baax ci ba ràññiku loolu ñi ko yàlla may bariwul moom nag sunu borom defaloon na ko loolu ab jullit la woon xaqan di am murid sadiq moo xam ne lu kenn du ko warante ci anam yëpp nag waaye doon nag nit ku nite ku mën a jaxasoo nit ñi kuy bàyyi xel li nit ñi doom ndax daa jaam yàlla lañ lim liggéey ci wàllu xam-xam nag moom loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp seere nañ ko mooy koo xam ne ñu jariñu ci moom te xamu leen mu ëpp fuuf ñu jariñ ci moom tam xam leen ndax téeram yi mu daan tasaare daanaka mën nañoo wax ne bépp téereeb xam-xam bu amal njëriñ ci diine wala ci mbindum sëñ bi firi na ko firi lu mucc ayib ba noppi nag di ko tasaare ci anam gu jàppandi te it laabir gi mu ci laabir mooy képp ku xam ne ñor na la lépp lu mu ca def rek dana sax ba nga jot man yàlla dogal na yi mu jéggéen ne muy mémoire yi bi ma ci doon jox ginnaaw bu mu wàcc liggéey laa ci doon a jot sëriñ Ahmad bi mu ko joxoon boo demee di jaaraj la ni ma sëñ bi de bat la woon nañu lu ma la waroon a jox nga xam ne ca la ma ko doon a jox xam ne téere yi mu ko defaraate defar bu mujj lépp daf caa def nga xam ne kon moom baax gu jéggi dayo la moo tax yàlla na ko yàlla fayal waaye nag day wane ne ku yow góorgóorlu ci ndax loolu moo am njëriñ moom dafa wàcc ab liggéey dama faral di wax ne bari nañu ñu génn àdduna ñaan dañoo wàcc liggéey waaye dañoo jeexal waaye wàcc moom ku doon liggéey ko doon def moom nag daa wàcc liggéey ndax doon liggéey dundam gépp boo ko seetlu doon liggéey liggéeyal yàlla ci diini ji liggéeyal yàlla ci njaboot gi liggéeyal ko ci xam-xam boo xam ne it amul ci xej bi ak seen nag ñaan yàlla doole ko yërmaane dafa ko njëgal waaye tabbal koy aljana yi gën a kawe def ko muy mbégum ay maamatu way juróom yi nga xam ne gëm naa ne bëgg nañ ci moom ndax ndono liñ ko bàyyee woon sàmm na ko ba ñaajutu te tasaare na ko yokk na ko bàyyi na fi ndono loo xam ne it nag jàpp naa ne bu àddina tukki ñu di ko jariñoo te loolu nag royukaay la ci nit kon ku yàlla dénk dara ci mbaax ci xam wala am fexeel ba jaamu ci yàlla loolu la ñu jàngal moom li ko yàlla dénkoon daal lépp jaamoon na ko yàlla gëm nañ ne ngërëmul yàlla la yóbbaale dem demee mu mucc ayib bi boo xam ne jërëm ñi fi bàyyi mooy ñi wut xam-xam ak ñi néew doole ak ñi wéradi ñooñu ay jërëm lañ tey ndax moo nekkoon seen bàyyi nekk seen ndey te leen taxawu kem kattanam ñi lay nettali ci moom am na ci yoo xam ne sax léeg-léeg da nga jàpp ne ay léeb la te lépp dëgg la taxawaay yu rafet yu mucc ayib kooku nag bu fi bàyyi ko mën nañ jàpp ne diine ñàkk na lu rëy donte nag adduna la mel ndax kon ginnaaw fii kenn du fi des moom moo tax li am solo mooy nekk mu rafet la xakim ba waxoon ne wa innama al mar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa yow doomu aadama na nga xam ne nit ki mën a doon ci waxtaan da ngay mujj yow kon fexeel ba doon waxtaanu rafet te dafa na jëmmal na loolu te foo toog di ko waxtaane lenn lu yu baax yu bari yi doon boole di ko def benn bu ci tuuti rek ñu ne ñu mën a wax ne loolu nit yem na ci gën nit yem na ci gën mun na mu boole yi yëpp loolu nag kon aw yoon la wane ñaan yàlla taasuñ ci barkeem waaye sàmm njabootam bi nga xam ne moom it am na yaakaar ci ndax lam nekkoon ca leen yar jàngal na leen yar na leen naq na leen ci buntu baax nag am na yaakaar bi daan ci tegu kon mbaax googu day wéy nit ñi di ci gën a jëriñ mu gën a tasaaroo yàlla dëgëral sàmm leen te sàmm ñu ñun ñëpp musal ñu cedd yi ak ndog yi defuñu ñu mën a roy ay jikkoom ak melokaanam rafet boobu ndax doomu aadama ji fi nekk ren nekk fi mbaax bu génnee àdduna moom wàcc na ñun nag ameel nañ ak di ko ñaanal saa su ne waaye nag di xeñtu mbooram di roy lu baax li fi nekk woon ba tax mu gën ngir ñun ñu mën a gën yàlla na ko yàlla defal jërëjëf. ok jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko jëme ko ci jëmm ju sell boobu di sëriñ Abdourahmane Mbacké moom sëriñ Abdou Khoudous mu mel ne
kàddu yi doy na sëkk ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko leer fa mu tëdd suñu borom yàggal leen fi lool ñi nga xamante ni yéen fi nekk te diine di sagu ci yéen ñu ñaan suñu borom yàggal leen fi lool wér liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal xanaa dañuy dikkaat rek ci beneen xew-xew bi day mel ne sorewuñ di Serigne Fallou Mbacké Jumaada moom it ñu ko daan faral di dégg ci xutba yu am solo yi nga xamante ni da ko daan faral di def ci buy masaana toll ci tabaski wala korité mel ne dañ daan dégg kàddoom lool mu koy ñaax jëmale ko ci jullit ñi jëmale ko ci fii ci Touba ci doxin wi nit ñi doxe daan ko jëmale it ci xeeti état ni muy doxee yu mel noonu ak yërmande nit ñi yëpp daan nañ ko dégg muy jëmale kàddum fi mel noonu waaye xam-xamam mu ci daan jëriñ nit ñi bu baax a baax a baax te it ñu xëy moom it mu dellu ci suñu borom ñu bëggoon ay kàddu rek yoo xamante ni moom it ñu koy mën a yëkkati ci moom. waaw kay jërëjëf Serigne Fallou moom it daanaka li ñu wax fii nag doxam nañ ko wax ci moom nit la woon koo xam ne yàlla dafa baaxee mu itam ñu ñëw jamono xam ne du fi dëkk dañ ko fi liggéeyloo yi ba tax mu góorgóorlu ci bu baax liggéey bu rafet la fi liggéey moom itam ba tax bi mu wàccee liggéey it ñi ko yëg ñëpp xam ne jàmbaar wàcc loolu mu doon def di jàllale ay message yu am solo yor kàddu mbooloo mi mel ne di leen yëkkati seeni jàmbat di yor kàddu diine di yëkkatil diine ay jàmbatam di ko jottali loolu taxaw nañu bari xam ne ko waaye loolu lenn la ci mooy itam ay taxawaay yu rafet yi ñu doon taxaw lu jiitu loola taxawaay yu am solo ci njaboot ay rakkam ay doomam ay mbokkam ci jàngal leen yar leen taxaw leen loolu ku ci ràññi ko la nañu wax ne ñu mbokkal bàyyi ñëpp moo leen magee lu xaw bari xëy na waaye ñëpp moo leen taxaw jàngal leen bañ doon boromi xam-xam yar leen it yee leen waaye taxaw leen nag bés bañ taxaw loolu ñoom ñëpp seere nañ loolu ñun ñi leen xam ne du seeni bokk xam nañ ci ñoom loolu waaye yemu ci it taxawu ay bokkami nag waaye tey boo demee fee Daaru Mbàkke nga xam ne Serigne Ibra Fari moo ko sañcoon ànd ak maamam sa Ibra Fari nga xam ne rakkama jumaa jam fa dafal ko way juróom yooyu du mucc ayib la te it noonu la doon toppee mbokk yooyu di leen taxaw ngir jàppee leen ay way jur ni mu taxawoo way juróom ba mu wàccub liggéey noonu it la wéy woon di taxaw ñu mbokkal kenn ci ñoom rek bu yàggul waxtaan nañ ci ndeysaan di wax taxawaayu rafet yi mu amoon ci ñoom te da ko boole mboolem ñi nga xam ne ñoo baayam ñoo bokkoon bàyyi ay góor ak jigéen xew-xew bu am lu jël àllam leen jox gëm ne moo leen war a taxaw loolu it liggéey bu rëy la liggéey bu am solo la boo xam ne it li ñu tekki rek mooy jaam bi xamoon ne ne kii ab jaam la bu yàlla indi ci adduna waaye indiwu ko ngir nelaw indiwu ko ngir tëdd indiwu ko fi ngir jariñ boppam waaye da ko fi indi ngir mu jariñ nit ñi moom nag ci loolu jeexal dundam xamoon nañ bu yàgg-yàgg waaye naka jekk ci wàllu xam-xam jàng ak jàngale ak liggéey ci la nekkoon bari naa lool ay daara yu samp rakkab yi yëpp ku ci nekk mën nañu wax ne samp na la daara ñuy jàngale di yare jumaa bi yi ngi wax noonu nga xam ne fee naa dafay waxtaan yu xutba yooyu am solo yooyu lépp moo ko taxaw saytu ña fa nekk it moo leen yaram teg leen na ngeen ndam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa waxoon imam Ali karamallahu wajhahu ne ko laa yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humrin naam kenn nit gindikoo ci yow moo gën ci yow alal ji gën a cher ci alal yi naar yi booba mooy gëléem yi gën a baax alal ji cher yooyu fexe ba kenn nit gindikoo ci yow Sëñ Fallu nag ñaata nit ñoo gindikoo ci moom jàppal ne njabootam ak rakkam yooyu mu yar bañ doon ay kilifa ci diine doon kilifa ci xam-xam mbooloo la ñu ngi jàllale loolu ci mbooloo kon loolu lépp aw yow ci dellu ci moom kon moom itam ñu ngi ñaan yàlla dafa ko yërmaay dafa ko njëgal yéeg tabbal ko ci aljana yi gën a kawe boole ko maam ak yu baax yi nga xam ne nii ñoo xeñtu woon yoon wi ba teg ko fi mu ñëw di xañ seen boor te liggéey ci liggéey bu rafet mu ci ayib bi waaye it nag
doon kuy jàngale koo xam ne nit ñi it war nañoo xam dañuy roy loolu roykaay la ci roy ci moom itam ndax gis bañ koy ñaanal ku fa dem nga xam ne lii tëdd dina la du ko maye nit ñi kenn nangu leen fi ñu ko andi seen bopp yëg-yëg bu ñu am ak lu ñu seqee moom moo tax ku ne fu ne waaye nit jigéen fa ñëw kaddu yi yëkkati yëpp yenn kaddu la am solo gu mu amoon solo ci diini ji am solo ci bokk gi am solo ci xam-xam bi am solo ci réew mi loolu nag roykaay la ci ndax bis bu nit génn àdduna mbooloo bépp yëg ko nit génn na ci àdduna te kenn yëgu ko kon taxawaay yi wute loolu nag moom xamoon na loolu ba fexe na ba taxaw mu wax léegi ne xul ya'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu mu noonu dëggu na ci moom su ma daa wax ni jëf leen yéen nit ñi dee leen def rek yàllaa ko yonentam ak jullit ñi danañ gis li ngeen def te it suñu borom dana leen indi bu ëllëgee fay leen jëf du sànku kon ndokk nag ñoom biñ ko xamee ba dund seen àdduna ba mu jeex ci rafetal yàlla na nu yàlla taas ci seen barke waaye dafal ñu tawféex it yoon bu baax wu ñu sóobu woon ñu mën caa sax ñu itam ndax àdduna moom kenn du fi sax fi amul njëriñ ndax taxutu jóg waaye nag li am solo mooy nekkin bi fexe ba mu rafet fexe bu mu am njëriñ moom muy nekk fexe na ba nekkin bu rafet nag fexe na ba mu doon bu am njëriñ comme yàlla na ci yàlla fayal te wuuf njabootam sàmm leen dooleel leen ba lii mu naal ak nekkoon ci lépp ñu mën koo àggale waaye naal yeneen te àggale ko te am nañ ci yaakaar ndax teg na leen ci yoon woowu te mel na ne fa su yéene wàcc kon yàlla na yàlla sàmm te dëgër leen jërë ngeen jëf